Salam alaikum. I need all some people. Tenyana sama doom pour manka bi mu manka am na la dundee war a moom bu nekk ko sama doom famille bi baax ki nekk ci man am sama yërmande am sama bëgg-bëgg ci moom am sama yëg-yëg ci man nangu ma sonn ci dara nangu ma métti bi dara ba de wa sama yow de Espagne bi ma ne ko tee nga ko man yaay lan laa bëgg ma dem Espagne bi xam naa jafe-jafe bi nga nekk jafe-jafe bi muy indi ak métti bi nga nekk ñaanal ma rek ma dem su ma demee rek incha allah lu ma am dinaa ko bokk ak yow naa ko jàppale. xam naa ne sonn na ko trop ci ñun. waaw xanaa dundu méttee wala nit ñi rek dundu muñ rek wala dundee moom métti na trop saa bu sa xel nekkee nag métti trop mel na day doog a béy saa tey. di doo ko mos di fàtte moom fàtte moom du man nekk ci àddina xanaa dem ba yàgg sa xel nekkaat ci bay dem ba yàgg sa xel miisaat ko tintin mu ñëwaat mu nekkaat ndë métti métti ndëb lu tiis yi te métti waaye nag nga lépp suñu borom rek xam nga suñu borom ba man lépp ci mante Débiles tras más de un mes en el mar. Hay 38 sobrevivientes encontrados por un pesquero español cuando su barco de madera navegaba a la deriva frente a la costa de las islas de Cabo Verde, a unos 620 kilómetros de la costa de Senegal. Entre los rescatados hay 4 niños entre 12 y 16 años. Fass Boye est devenu le nouveau visage de la tragédie de l'émigration clandestine. Ce village de pêcheurs du centre-est du Sénégal vient de payer un lourd tribut avec la mort de plus de 70 jeunes. Leur embarcation avait quitté le village début juillet avec à son bord une centaine de personnes qui tentaient de rallier l'Europe. Sur place, la colère reste grande. It is not clear what went wrong, but it marks the latest in a string of disasters in recent years in the ocean off West Africa. No one knows the full death toll because boats often leave without word and vanish without trace. El 10 de julio de 2023, un barco con 130 jóvenes salió de las costas de Fass Boye, al noreste de Senegal. El objetivo era migrar hacia la isla española de Tenerife, pero se perdieron por las mareas. 92 personas murieron y solo 38 fueron rescatadas. Lamentablemente, esta es una de una larga lista de tragedias que suceden hace 30 años. En 1994 partió el primer barco de madera con jóvenes migrantes que querían llegar a las Islas Canarias, un enclave de España muy cerca de África. La distancia entre Senegal y Canarias es de alrededor de 1.500 kilómetros y es un viaje que en cayuco demora entre 6 y 10 días, con riesgos muy altos que atravesar. Esta ruta migratoria fue récord en el 2023. 40.000 personas llegaron en pateras, cayucos o lanchas, un 160% más que en el 2022. waaw man depuis presque mën naa wax ni bu ma juddoo ba léegi si géej laay yëg waaw bi ma commencé yoon responsabilité moom 76 lépp defee daal géej gi léegi bari na problème. daal moo kii la foofu. waaw bokk na ci yi nga xam ne moom moo ko waral même mooy loolu les gens de pêche yu bëri yi ci bateau yi nga xam ne dañu ne si géej gi ndax surtout bateau yi. waaw bateau yi moom ñoo la sonal moom bateau yi moom ñoo la sonal boo toogoon fi bu guddee yëpp ay lampadaar la yóbbu sa fii day baal yi yóbbu ko. lu yàq lépp lépp. dara amu fi. mun ngi fi toog 2 semaines doo gis jën bi yaa ngi fi xoolal gisoo jën benn jën gisoo. da nga doon am bu njëkk ci benn fan léegi da ngaa dem juróomi fan ba juróom-benni fan di doon am genn wàllu la nga doon am bu njëkk. mu dem di liggéey xool li fi nekk bu gaal yi parce que amul ñu ko yóbbu booy yëpp dem la ñeneen def leen si. waaw loolu jafe-jafe bu métti la parce que aussi tamit
xale yi nga xam ne ñoo nekk léegi nii actuellement dem géej ci ay difficultés yu métti la ñu nekk parce que daañu jànkuwanteeg ay coono yu bare pour ñu mën am dara lu ñu dundee. parce que léegi comme ni ma la wax rek matériel bi cher na comme bi na mu meloon melatu ko am bi melatul noonu parce que yow tey xale yi kenn ku nekk tey yaa ngi bëgg a dundal sa waajur sa famille yaa ngi leen bëgg a dundal nga bëgg a takk jabar jooju boo amee doom nga bëgg a ngénte dafa gën metti donc loolu moo leen motiver pour ñu mën di dugg si gaal yi di dem tukki Espagne di wuti lu ñu tedde rek ak bëgg a tekki moo tax xale yi di dégg si gaal yi dem. waaw moment bi may waxee ak yow nii su ma gisaatoon gaal nii may waxee ak yow nii damay simi samay yére dem parce que instant bi loolu rek la ñu gis ñun benn rêve la ñu am mooy dem puisque suñu réew doxul amul ndax lan dañ noo seetaan xaw ma dañoo bokk ci réew mi nag xaw ma loolu après question bu ñuy laaj la xaw ma dañ ñoo boolewul ci réew mi xaw ma. La situation économique du Sénégal est très difficile depuis quelques années. Donc la vie est extrêmement chère. L'activité industrielle est au ralenti. Les jeunes n'ont plus de travail. Les terres ne sont plus rentables. La mer n'est plus rentable. Donc il ne reste quasiment que cette option-là de prendre la mer pour aller en Espagne. waaw parce que bu fekkoon ni moom toog nañu ñett at ba ñeent at bateau yi ñëwul géej fii amuñu bateau bu ñëw fii yóbbu jën bi jën na dugg. El gobierno de Senegal mantiene acuerdos para regular la pesca en su territorio con distintos países. Existen acuerdos públicos, como el que mantiene vigente desde el 2014 con la Unión Europea, y acuerdos privados, como los que mantiene con China o Corea del Sur, de los cuales no se conocen los detalles. En el caso del acuerdo con Europa, el protocolo establece que barcos de España, Portugal y Francia pueden pescar atún y merluza negra, especies que según las autoridades europeas, los senegaleses no consumen. Pero los acuerdos formales no son la única causa de la sobrepesca en la zona. En los últimos años se instaló en las costas senegalesas una práctica irregular de los barcos industriales. Se denomina banderas de conveniencia y consiste en que un barco extranjero le vende el 51% de la empresa a un armador local para poder portar así la bandera del país y tener los permisos de pesca nacionales. El problema de esta práctica, que muchos comparan con la utilización de un paraíso fiscal, es la falta de control estatal para verificar que estas empresas realmente emplean a habitantes locales. Además, suelen usar prácticas nocivas para el ecosistema, como la pesca de arrastre. No respetan los límites de las zonas protegidas para la pesca artesanal y existen denuncias sobre posibles sobornos a los agentes que controlan la carga que han pescado. Es un escenario muy diferente a décadas atrás, cuando estas mismas costas estaban colmadas de peces y familias enteras vivían en plenitud de este oficio. Hoy, con las aguas saqueadas, se ven obligadas a migrar. Tenía 17 años cuando me enteró este virus de ir a Europa. Yo lo llamaría virus porque se te queda en la vena y cualquier cosa que te pone adelante con peligro no lo ves. Lo único que ves es Europa. Éramos 40. El tercer día nos hemos quedado sin gasolina, sin comida, sin nada. Entonces sabes que te quedan segundos de vida, ¿no? Como cualquier momento me puedo morir de hambre o de sed. Pues esperar. Nos hemos quedado así hasta que pasó un helicóptero y luego después del helicóptero aparece el salvamento marítimo y eso nos salvó. En esos momentos cuando los inmigrantes llegaban, los esposaban. Nosotros cuando hemos llegado en Gran Canarias, justo al bajar, vino la policía y nos esposan uno por uno y te meten en la cárcel. Yo tenía 17 años cuando tomé la decisión de venir aquí en España. Tardé 9 días de viaje después de 4 intentos. El primer viaje partimos desde mi pueblo, Cayar. 4 días de viaje, el barco empieza a meterse agua, muchísima agua, y los pescadores, los mayores, tuvieron que saltar en el mar para poder pasar abajo del cayuco para atarlo con cuerdas.
y así podemos volver. El siguiente viaje, que es la segunda, fuimos otra vez 4 días y sabíamos que si seguimos el camino, igual nos quedaríamos sin comida. Tuvimos que volver, aunque tuvimos 2 días sin comer, pero volvimos. El tercer viaje, después de 2 días, se nos paró uno de los motores y tuvimos que volver otra vez. El último viaje, que es el cuarto intento, y decidimos llegar a España o morimos, pero no vamos a volver. Migran de esta forma y muchas de ellas lo cuentan porque no tienen otra forma de hacerlo. Es una ruta en la que se paga más por un medio de transporte mucho más peligroso de lo que costaría un avión. Un avión ida y vuelta desde Senegal puede estar en 500 euros aproximadamente a Canarias. Y para llegar de esta manera pagan el doble o el triple, ¿no? Entonces al final es una cuestión documental. Si no tienen los documentos necesarios para ir de otra forma, van a acabar viniendo de esta, ¿no? Y generando una emergencia humanitaria sobre su espalda, generando miles de muertes y generando un foco de emergencia, de necesidad, de estigma sobre algo tan básico como es la movilidad humana, que existe desde el principio de los tiempos, ¿no? Para mí el shock fue mucho más terrible cuando había la guerra de Ucrania. Es que cuando los africanos están aquí, para pedir una cita, para tener una cita, para hacer una entrevista de asilo, tenía a veces esperar 1 año, 2 años, 10 meses para tener una cita para decir que quiero pedir asilo. Aquí en 24 horas, el ucraniano que llegaba tenía la resolución de sus demandas de asilo en su tarjeta. 24 horas. Nadie no quiere migrar para migrar. Están viniendo para poder trabajar. Hace 16 años me hubiese gustado quedar en mi país teniendo lo que tengo aquí. Esto es la realidad. Sin renunciar nada. Viniendo de viaje y volviendo a mi casa como cualquier persona blanca. Yo creo que ni tú, ni yo, ni nadie nos gustaría abandonar nuestra familia, nuestra tierra, nuestra cultura para migrar a un país donde nos insultan todos los días. Al llegar descubrí que yo era pobre y descubrí la pobreza de Europa. Fue un golpe, pero un golpe muy fuerte para mí también. Estuve durmiendo por la calle durante 3 meses. Dormí por la calle por primera vez estando aquí en España. Aquí no es como pensamos cuando estamos en África. Y esto es muy necesario decirlo. Cuando llega a España, tiene que estar mínimo 3 años para tener los papeles. Sin poder alquilar un piso en tu nombre, sin poder tener un contrato, y tienes que estar durante 3 años siendo delincuente y negro. ¿Por qué? No es que lo eres, sino la gente de aquí te hacen sentir que eres un delincuente porque no te dan nada para comer y luego te acusan que tú les quitas los ayudas y luego ni siquiera te dejan vender por la calle porque te persiguen por todo. Hermano, yo no sabía que era negro hasta que llegué a España. What do you think about the situation of the immigration? Where do they? Well, it's the same in England. We get so many in England on the With boats. boats? Oh, yeah, on the rubber dinghies. And they carry no passports, no papers, so they have to be processed. A lot of them are coming across easily. They say they don't know whether they're terrorists or what they are. The problem is the infrastructure of here and in England can't cope. The hospitals are full, the doctors are full, you know, everywhere's full because we're overpopulated and we keep letting more people in, you know. What do you think is the solution? My solution would be to have birth control in some of these countries because they keep producing, because that is their culture. What they should do is when they see a boat is turn it around and take it back where it comes from. La solución no va a venir de Europa, porque Europa vive de África. Entonces nunca
no va a permitir que África se desarrolle. Los gobiernos del Occidente, la gran mayoría, lo que hacen es generar guerras y miserias para poder llevarse los recursos que tenemos allí. Si dejan de robarnos, nosotros dejaremos de venir aquí. Si siguen robándonos, nosotros seguiremos viniendo aquí. En los últimos 29 años, de forma ininterrumpida, todos los años han llegado personas. A día de hoy son 178.000 las personas que han sobrevivido en los últimos 29 años en esta ruta. Los muertos ni se sabe, decenas, miles. En la niñez y en la adolescencia vimos morir a personas que huían del continente africano en nuestras playas donde nosotros nos divertíamos, donde nosotros nos bañábamos, donde ahí morían las personas. Y aún hoy siguen muriendo en la playa donde se bañan mis hijos. Fasboy es donde hace 2 meses más o menos murieron casi 60 personas y el barco pareció en Cabo Verde. Después de estar mucho tiempo, unos ya 10, 13 días, empezaron a morir uno a uno, ¿no? Y cuando ya llevaban unos... un mes en el agua, cuando llevaban casi un mes es cuando de repente más de 30 chavales, la gran mayoría les conocían, decidieron coger una madera la que estaba dentro del barco para saltarse en el mar en buscar ayuda. Más de 30. Y me dijo que cuando se saltaron, el día siguiente es cuando este cayuco les encontraron. Ellos estaban desesperados. No podían estar allí viendo gente muriendo así y sin hacer nada. Entonces se lanzaron en el mar en busca de ayuda y murieron todos. Sama doom damay xëy rek da koy yee rek donc suba bi lay def léegi di toog ay 3 jours après benn rakkam moo ma ne non du da xaar dem niti dafa dem tabax seet léegi may aar. waaw bi ñu réeree moom amuñu benn moyen boo xam ni mën nañ leen seeti wala ñu mën dem fenn bon état lañ ci doon yaakaar pour mu dem seeti leen mais moment boobu dem nañ ci état wax nañu ku nekk jooytu nañu ko donc bind nañu dem nañ ci média yi wax nañu ba tàyyi mais moment boobu daal am état deful woon benn réaction. sëñ Issa du ñu réer essence bi jeex ñu yoon la bu di kel léegi nag kalkal bi jeex léegi nag ñoom ni yàggaay gi ñu yàgg ci gaal gi tàngoor gaal gi moo jàpp ñi ñu fi bare dee tàngoor gaal gi moo leen jàpp yàggaayu gaal gi amatuñu lekk amatuñu naan amatuñu dara lu ñu mën a dara. moo nekk loolu kaw ci gaal gi waaye parce que sama lu mat juróom-ñeenti booy ga lam nañ ci gaal bi waaw ñeneen sama sën la ñett yi samay doom la ñett yi samay doom mag la non moom nee na métti na trop si moom moo tax ba mënul nelaw ba fi mu toll mënul nelaw c'est que moom saa bu guddi gi rek du nelaw day xoole parce que image boobu mooy ñëw ci kanam lu xool ka boobaa léegi daal métti nañ moom parce que ñoom ay xaritam ay mbokkam ay rakam ay magam ñu woon ci gaal gi ñoo bokk nekk ñuy dee si mu leen gis loolu moo jàpp léegi. xale yi même xale yi am na si ñoo xam ni donc am na si ñoo xam ni ñu ngi fi bàyyi ay doom yu ndaw ak seen i jabar ñu nekk ay xale yu ndaw si am na ñoo xam ne ñu ngi fi bàyyi ay xale yu ndaw ay presque ay 3 ans ay 5 ans 6 ans ñoo xam ne seen ay doom la ñu woon ñu bàyyi leen dem doon wuti lu ñu leen dundalee saa ñu dem dellu suñu loolu. xanaa fii nañu bokk yéen sama néeg bi dañ bokk yéen ba ngoon dañu ngoon ñu jóg jàpp fi dem julli ci tàkkusaan ñu dundee tàkkusaan ba pare daal ñëw daal di génn ni ma yaay gaal bi day ngi dem man te gaal bi mu dem ma waaw te bon ba ñu préparé waajal mu dem ba mu demee nag ñu toog ay diir sunu sama xel jaxasoo xool njuree la ndey doo sama xol jaxasoo trop métti trop ma man ka métti trop waaye lu ma koy métti rek sant yàlla laa koy dem bés xam ne lépp suñu borom mu nekkoon sama kiiraay nekk sama yërmaan di ko ñaanal yàlla foog jël yàlla na ko gënal fi ñu jóge
yal na mu tane ji daw te àjjana ci daw li mu ni sare li nii ne yàlla kay yegg nañ ci àjjana ci loolu doo nga sànne ku ne xam na ne boo ko ñàkkee bett na toog nit commencé sa doom moo ci nga wuti am mu jóg rek yaay dama lay dimbali yàlla def ni kayit bi te ñaan yàlla na xam na tax ma